Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. jërëjëf waaw xanaa sant rek tey tudd yàlla di delluwaat ci moom ndax sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Muxtaar wuy ji gu ñu wuy ji maamam ju tedd ji ñu ñaan mu gàttandu ko ñun nag bis bu ñu wax ne dañ koy ñaanal bis bi Sëñ Muntaxa daf ñu see teel a yee suba teel la ñu jox ndigal nañu yendu ci jàng xasida yi kon kuréel yaa ngi béyti yendoo jàng kon dafa mel ni may ñu kenn mu toogaayu neen ndax xam ne bisub ñaan la te bor buñ ko ameel la ndax diiru dundam Sëñ Tuubaa la nekkaloon ak di ñaanal dongo yi kon ñun mënuñu koo fay kon nañu teewlu jàng alxuraan jàng xasida ñaan suñu borom jotale ko ci kii nga xamante ne tey jii moo taxawaayu Cheikh Moustapha muy sëñ Mbàkke muy sëñ Cheikh Bombali moom sëñ Mbàkke Madina ñu ñaan taxawaayam yàgg suñu borom defal ko wér te mu yàgg fi lépp rek di doon loo xamante ne ñu xam ne mag ñi ñoom def nañ li ñu war a def seen dund gépp jeexal ko ci sëñ Touba nun nag noo tasanteeg jamono joo xamante ne jamono day xëccoog ñun mel ni dafa bëgg ñu séddale suñu dund jox sëñ Touba leen jox ko nañ lànk waaw aballahu ila kawno sayyidan bihim waxat daw waxul kufaara wal kullu jazaw li am solo mooy sunu lépp nañ ko jox sëñ Touba àdduna li fi mënta ñàkk sunu borom fàggul nañu ko ba noppi nañ ko bokk rek boo ko bokkee mën ko yóbbaale waaye lu la ci nar a lëjal bàyyil mu wadd te ne ci sëñ Touba jërëjëf. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil.